siyaar bi ak nuyoo bi rek teg ko ci suñu loxo waajur Serigne Baye Mor Niang di ko siyaar bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom yàggal ko fi lépp mu siyaareel ñu mboolem taalibe yëpp rek waaye dañuy jël siyaarab soxna yi teg ko ci loxo seen jawriñ soxna maam Kouma Mbaye ak ñëpp àndal liggéey bi di leen siyaar ñoom ñëpp rek bu ko defee ñi ngi jaajëfal ñëpp ñi ñëw teew ak it ñi bëggoon a ñëw te it ngant téye leen ñoom it ñi ngi leen di nangul seenu ngant wax dëgg yàlla bu sa sëriñ wootee nga wuyu si wàccoo nga ak moom kon ñi wuyu si sëriñ wàccoo nañoo ak sëriñ bi waaye it ñi bëggoon a wuyu te it amoon yéene ñoom ñi fi teew ñoo yem kon yool bi yàlla na suñ borom boole te it ñu yàgg koo teew yàgg koo fekke ci barkeb Cheikh Mansour Diaw xam naa duñ guddal kàddu yi dañuy jox rek ñi nga xam ne ñoo si topp bu ko defee ñu gën a indil ay leeral gën a mottali waxtaan wi beneen ba it mooy ñu leen di fàttali li nga xam ne moom lañ dëgmal muy waajtaay bi nga xam ne moom la ñuy waajal jëmale ko ci cantum Dakar gi ñu amoon fii ñu muy am le 28 septembre kon ñu ngi leen ci soññ bu baax di ci soññ suñ bopp xam naa loolu Serigne Ndiaye dina ci gën a indi ay leeral. lu jëm nag ci wàllu bis bi nga xamante ne si ne moom la ñuy waajal muy sant Serigne Touba bokk ci sabab bi Serigne bi nga xam ne taamu woon na ko ndax bari na ci taalibe yoo xam ne ndakaaru gii lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màgge fi lañ xàmmee ndax yi nu tasawudu si xaar doy leen doy seeni waajur ñu bàyyi seeni kër bàyyi seeni bokk ànd ak ñun di liggéey ngir yàlla ak yeneen beeg Serigne bi ñooñee jaadu na ci suñ ñun ñu def bis boo xam ne dañ koy def cant Serigne Touba ci kanam seeni bokk ñu xam ne ñi liggéey mooy lan loolee nag moom la ñuy waajal moom lañ dëgmal muy le 28 septembre ginnaaw bu ñu ubbee Masaalikul Jinaan ba ci suba lañ ca yéene ak lañ ca fas yéene def weesuwut nañ ko daan defee wala nu ko raw programme bi mooy li ñu def ci carte invitation yi ku ci jot danga ko xam jàng alxuraan ak xasiida lay doon defari xéewali bernde xaar kilifa diine yi nga xamante ne suñu ñoom la ñu bokkal lislaam ak sëriñ bi nga xam ne moom mooy suñu yaakaar ak i rakkam njaboot gépp dajee fi ñu taxawal ko ngir Cheikh Mansour loolee nag mboolem ku bokk ci kër sëriñ bi da ko ànd ak ñun ci taxawaay bu mat sëkk tàmbalee ko ci daayira Touba bu mag bi fédération bi lëkkale daayira yi ak mboolem kuréel boo xam ne yaa ngi yëngu ngir jëm ci liggéeyal sëriñ bi ànd ko ñun bis booba nag ñoo ngi ci ak bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci ànd ak ñun la nga xamante ne si ne war na ci ak la nga xam ne moom lañ ca war a defit ak képp koo xam ne am na ca loo ci yéene defit soo jokkoo sang ju jëwriñ wala sëriñ sama mi yor carnet cant gi dana la wax na mi demee lépp ngir dara bañ la caa ump. di fàttali mbokk yi rek bis bi ñu jëm di le 28 incha allah nekk bis bi nga xam ne ci la ñuy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul fii si Touba Ñaari Tali ci turu waa kër Baye Serigne Diaw Mansour di yàgg koo def at bu jot te gis nañu yokkute bi bañ koy tàmbali ci li ma fekkee di ray benn xar def ko reer def añi ay ceebu jën déwén sa ñu yokk ba yokkaat ay ñaari xar yokkaat ci ay nag ak ay xar macha allah di ñaan mu gën a yokk incha allah ba ñi di ko def grand théâtre ak xéwal yi yaatoo yaatu ci barke Seydina Mohamed di fàttali rek waa koñ bi ku ñuy dégg ku ne ñu ngi lay baalu àq di la jox sa wàccuwaay di wax ne ñu ngi lay yëgal bés bi di la 28 fii ci Touba Ñaari Tali ni ñu ko daan amalee di yaatal ñëpp di sàkku ñëpp teew ci liggéey bi ñu ànd ci mbokku taalibe yëpp waaye ñu bañ a am réeroo rek yaatal xol yi di bës xol yi di defalante di yaatal gan yi bu baax a baax a baax su ko defee sunu borom ñu am ci ngërëm lañ cay sàpp ñu def ko dam waree di soññu soxna yi tamit ci wàllu sas yi ak tamit déguisement yi bés ba waaw ñëpp sol bu la balaa incha allah ku ci bëgg leerlu boo jokkoog jëriñ soxna maam Kumba dina jox leeral. di soññaan nag sama bopp laa ciy njëkke nag bii moom sama bopp laa ciy njëkke mooy le 28 bi ñu jëm di ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim ci barkeb Baye Sëñ Diaw ñun ñëpp ñu téye ci suñu fukki loxo ak juróom-ñaar téyal ko suñu bopp te xam ne du yëfi kenn suñu yëfa nit ki nag bu moomee yëfam war taxaal kenn ci lenn loolu moom sama bopp laa ciy njëkk a soññ di ci soññ jullit ci yàlla yëpp di ci soññ képp koo xamante ni nekk nga ci daayira bi rek maa ngi la ciy soññ bu baax a baax a baax a baax a baax. alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala
di julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm Cheikh Mansour Diaw di ñaan sunu borom Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom dolli ko fee yàggal te mu wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi di ñaanal sunu jëwriñ Serigne Cheikh Diaw Mansour sunu borom dolli ko fee yàggal ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp maa ngi leen di jottali nuyoo Serigne bi muy Serigne Cheikh ak i rakam Serigne Bassirou léegi la fi jóge maa ngi leen di jottali am nuyoom di leen jottali nuyoo mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi yëpp di tàmbalee ci nuyoo bi kilifa jataay bi di Baye Mor Niang nekk sunuy wajur waaye doon sunu magum taalibe di nuyu bu baax mbokk yi fi teew yëpp ak fuñ man di bàyyi ko ñu tàmbale ci jëwriñ Serigne Sang ak mboolem ñu àndal liggéey bi nuyu soxna yi jëwriñ soxna Maam Kumba ak mboolem ñu àndal liggéey bi di leen jottali nuyoo Serigne bi ak i santam ak ngërëmam. bis bii nga xam ne it dañ ko tànnal waa Ndakaaru te di ko def muy cant gii nga xam ne 2009 lañ ko tàmbali woon ren la fukki at ak benn dañ ko commencé def ak léegi waxtu wu dikkee day gën a mat gën a neex sëriñ bi nee na mi ngi ci soñ ñëpp ndax bésub sëriñ Touba la ñu koy ndokkeele màggal gi nga xam ne moom la sëriñ Moussa woote woon ci ndigal sëriñ Touba ne sëriñ Touba da ko waxoon ne dat bii ma la jox bu yegsee na nga ko wootee ba mu ko wootee it daa wax ne sëriñ bi ruu yi la soxla ñu fanaan Touba bis boobu ruu ko fanaan Touba ñu jéggal la say bàkkaar Cheikh Moustapha daana wax ne yitte ju jar nga bañ a ñëw Touba ca bis boobee xawma ko ci doomu aadama mu war koo am daana wax ne soo yoree ñaari mbubb te euro pass jar na nga jaay mel ni mi passé tontoo saxaar gi mel ni mi loolu la nga wax tontoo saxaar gi mel ni mi ndax booba saxaar la ñuy dugg daana wax ne boo yoree luy ñëw te nga soxla ma koo jox te gis ku bëgg ñëw te yorul paas na nga ko yëkkati jox ko ko ndax man soxluwuma addee ji ruugi laa soxla dem ba ne ki bëgg ñëw te mënta ñëw te yorul lenn lu ko mën a indi na xool yoon wa jëm Touba ca bis ba mu dox ca ba fajar gi xar mu wàññeeku su boobaa ka am yi tey ñëw ba ñëw yaa ngi moom yéen a yam wàcc waay ci sëriñ bi kon Cheikh Moustapha dimbali nañu côté bu ne